salaamaaleykum mbokku téléspectateur safo di seetaan seen télévision Diama TV ñu leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay tey nag fi ma ñëw dama fi ñëw ak mbégte ak contentement bu baax a baax ndax jëmm ji ma jàkkaar lool muy sëñ Sidi Mokhtar Sylla ñu nuyu ko bu baax a baax jox ko wàccuwaay bàyyi ko mu nuyu téléspectateur Diama TV ñuy seetaan nuyu nañ la bu baax a baax sëñ bi. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu soxna si ñu ngi leen di fay bu baax di nuyu itam mbokki waa Diama TV yi nga àndal yëpp di leen ñaanal itam seen télé bi suñu boroom ubbi ko yaatal ko ba ñëpp jot ci barki yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bis bi nag day bis boo xam ne bis bu ñu yàgg a def la ci mbooleem gox yi nga xam ne mas nañ faa jaar nit ñi xam nañ ñu fa ndax ñun dañoo bokk ci waa Kër Sëñ Tuubaa te fépp foo xam ne nekk nañ fa ci diggante jàng ak jàngale ak yaatal mbirum sëñ bi ak njàngale ci loolu la ñuy yëngatu ba yàlla bi mu dogalee nag ñu ñëw Wakaam njëkk ko fi at miñ ko fi njëkk a def ànd ko waa Kër Sëñ Tuubaa gi ci ñoom jëwriñ Cheikh Abdou Mbeng ñoom Lamine Sarr ak ñi fi nekkoon ci déwén sa nag ñu gis ne muriti Wakaam yëpp dañ ko ànd ak ñun ñu def ab jëy sun daayira Wakaam yëpp daje ñu bernde def ko mu nekk bis boo xam ne wax dëgg yàlla yoonu murit képp la marqué ci lañ tàmbali nag soppi tur wi jëlee ko ci baatub cant yóbbu ko ci bis bi tudde ko màggalu Tuubaa Wakaam léegi nag mu nekk bis boo xam ne bu ñëwee muriti Wakaam yëpp dañuy daje ak daayira yëpp ak foo ab jullit nekk Sénégal wala ab murit ñu ànde ko def ko mu nekk bis boo xam ne bis bu yaatu la bis bu rafet la bis la boo xam ne ndamul jullit yëpp la ndamul murit yëpp la ndamul Sëñ Tuubaa la waaye nag rawetu ne suñu mbokk lébu yi ñoom it su yegsee ñoom it ñoom ñëpp wax dëgg yàlla dañuy takk seen ndigg ànd ko ñun amul murit amul tiijaan amul xaadir amul laayeen wax dëgg yàlla ñoom ñëpp daa am na association tijaan bu nekk fii boo xam ne ñoom daanaka liñ ci def sax yenn murit yi defuñu ko ci loolu lépp nag li muy firndeel mooy mbirum sëriñ bi moom mbirum yàlla rek la te mbirum yàlla ku ne sañ na faa dem wuti fa aw yiw kon ñu ngi ciy woon ñëpp rawatina waa Wakaam di leen sant di leen gërëm ci taxawaay yi jàll yëpp ak taxawaay yi nga xam ne jublu si waat na ñëpp xam ne bis bi agsi na le 11 février lay doon ñu takkuwaat ci ànde ko nañ ko daan ànde at mu jot waaw jërë ngeen jëf ginnaaw bu loolu jàllee ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ndokkeel di sant mboolem waa Wakaam yi te di leen xam ne àdduna moom jamonoy ndaw la te ndaw li ko jig mooy wut xam-xam ak liggéey su nekkee ci loolu rek ñoŋ na kon lii ngeen di def lu am solo la jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah bismillah barke borom Tuuba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare bu baax a baax te ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaqa sun borom yàggal ko fi lool mboolem naa li mu bëgg liggéeyal Cheikhul Xaddim yëpp mu àggale ko te nu ànd kook moom di siyaare mboolem kilifa diine yi mboolem murit saadix yëpp waaye di siyaare Cheikh Mouhamadou Mokhtar Sylla mi toog nga xam ne di jàmbaaru borom Tuubaa joo xamante ne yitteem ji yëpp ci liggéeyal Cheikhul Xaddim la ko jëmee te ñu fas ko yéene ànd ak moom saa su nekk rek di sant bu baax nag ci liggéey bi nga xam ne moo ngi koy liggéeyal borom Tuubaa muy màggal Tuubaa Wakaam te nu ànd kook moom di ci sant Cheikhul Xaddim bu baax ci boole gi ñu ci boole di ci wax nag comme ni nga xamante ne noonu la liggéey bi daan amee at mu jot day mel ni ren jii liggéey bi day wax mel na ni door na ci wàllum innovation yi nga xam ne mooy li ñuy tuddee phase préparatoire mooy jëm ci barab yi ñu ko war a amaleek nin ko war a amaleek waxtaan yeeg yëpp day mel ni door nañ ko ndax fas nañu yéen le 30 bii di dimanche incha allah danañ daje def rencontre boo xam ne waxtaane lu jëm ci bés bi ak mboolem jullit yi nekk ci gox bi ci biir Wakaam ak li ko wër ak mboolem képp koo xam ne tamit yor nga mbooloo mu jëm ci jàpp ci liggéeyu bés bi nga nekk Ndakaaru wala nga nekk foo mën a ne ci biir réew mi ak bitim réew fas nañu yéene dimanche bi incha allah danañ fi amalum ndaje boo xamante ne lépp rek ngir wàccaayu bis boobu bi nga xam ne doonatul ak cant ak màggal la te baatu màggal moom day mbir mu bu xóot a xóot loo xamante ne saa boo ko déggee rek bokkut ak màggal si màggal la ñu wax képp ku màggal si nag boo dikkee da nga fi fekk ñi nga xamante ne ñoo yor màggal gi bu ko defee loola mën a antu
ba tax na itam ñu ngi ciy soññaat sunu bopp di ci soñu mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi fu waaye mën a nekk rek te liggéeyal Cheikhul Khadim ñor la moo xam nga dëkk Wakaam ndax sëriñ bi moom wootewul màggal Sëñ Matar dana màggal Touba Wakaam kon képp ku dëkk Wakaam jàppal ni bis bi sa bis la war nga ci woo say gan dalal leen berndeel leen ànd ko ak sëriñ bi ndax sëriñ Touba lañ màggal kon loola yaakaar naa ne ñun ñëpp ci war a def suñu kem kàttan mboolem fu waay nekk rek jàppal ni bis bi moom sa bisu bopp la boo xamante ne waroo xaar kenn di la ci soññ te itam waroo nangu kenn mën la ci loola nag ni nga xamante ne noonu lañ ko baaxoon a amalee saa bu bis bi newoon suba la biñ ne suba la bis bi rek day mel ni yëfi doon na tàmbali waaye ren ji incha allah dañoo fas yéene bu desee ñetti fan ñu tàmbali nekk ci njàngum alxuraan wàcce kaamil jàng xasida durus sikkar ba àgg ci bis ba buñ àgg ci bis ba itam nan ko daan defee bernde yu doy sëkk njàngum xasida mu doy sëkk waxtaane Sëriñ Tuubaa bu doy sëkk ak it bég tey bégle ndax yaakaar naa képp ku wax ak màggal di nga wax itam ak bernde te loolu du ay malaaka ñuy wàcc di ñu ko defal waaye ay jëmmi doomu aadama ñoo koy def àndi kook sëriñ bi nim ko bëggee ñoo ngi ñaan nag sunu borom may ñu fekki akub tal ci bés bu tedd bu màgg boobu yi nga xam ne moom la ñuy waajal ba sunu borom defal ñu tawfeex ñu am ci lu kawe suñu njort noo ngi tuub te wàccee kàddu gi di soññaat mboolem membre Touba Wakaam yëpp rek képp koo xam ne yaa ngi Wakaam wala nga nekk Ndakaaru ak li ko wër na la wóor ni bis bi sa bésu bopp la boo xamante ne soññee gi moom du ko mat yëgle gi kay la ñuy wax ni kenn ku ci nekk na ko yëg te xam ni lam ca war ak la ko ca war moom deesu ko ci soññ asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu